Ahmed Deme ñu ngi lay ziar. waaw mais delloo ziar Babs maa ngi lay bëggee ak sa caméraman Jara maa ngi leen di ziar nee naa kan Damel TV moom sama Damel TV la. yaa ko moom. waaw borom côté yooyu la Ahmed Deme da koy tere. loolu dafa leer. Ahmed ñu gis macha allah sa diggante ak booy caaro yi foofu laay commencé xale yi kuy bëre ñu gis Ahmed Deme ñëw di sonn ci ñoom relation bi lan la. waaw xam nga xale yi man damaa ne man maa leen yar samay rakkalan samay doom lan looloo tax bu nawee bés damay bàyyi sama lépp dootuma ànd ak suma sago ñu jox ma cër boo xamante ni wax dëgg fa yàlla man xaw ma niveau bi fi mu toll. te ku la yëg rek li nga koy waxee ku la yëg rek xaw ma moo la sonal looloo tax maa ngi booy nu mel noonu ba pare ñu tax ma bëgg ma buñ ma gisul danañ am problème moo waral xam nga may bàyyi sama yëpp ñëw di leen gunge quoi ikiri caare bi yëpp booy yëpp vraiment ñëpp a ma jox cër yëg ma quoi. loolu am na solo ñu gis tamit fan yi macha allah booy yi ngay andi yëpp ñu ngi ci dynamique bu am solo ñu ngi am ay ndam yu baax. waaw sant yàlla. booy daanaka ñoom ñëpp niñ tijjee saison bi neex na ñoom ñëpp am nañ ay victoire li ma leen wax rek nee naa leen première laa bëgg Igri Thiaré jël première saison bi incha allah 2025 bi loolu daal lañ bëgg quoi. loolu am na solo mais Ahmed ma gis ki nga xamante ni mooy Cheikh Super Jamono bu yàggul dara fii laa leen fekk ci tribune bi mu ne nañ ma jox Ahmed Deme nañ ma jox Ahmed Deme ba moo bàyyi ma ñoom junior ñu xëccante dugg na fii génn na fii barki de moo Njaay mu jugee ci benn combat moog vite fait yàlla may ko ci ndam mais Ahmed Deme boobu ba tey sa combat woo naa la gars yi dafa jafe mais Cheikh Super Jamono Ahmed Deme maa ngi gis fan yi ñu ngi koy waxtaanee. waaw dëgg la sama combat moom dëgg yàlla dafa jafe parce que tamit sama morom yi kenn nangu maa jël si laa génn ne pare naa pour def retour si booy yi may booy yi chance c'est Super Jamono topp na ma fu ne sonal na ma fu ne courbe la nag champion la naanaan la kenn mënu koo bañ man nag wax dëgg yàlla nee naa pare naa pare nga pour Cheikh Super Jamono pare naa pour bëre moom amul benn problème waaw loolu moom exclusivité la loolu moom macha allah nekk na loo xamante ni fii nga ko njëkk a waxee parce que ba ma la woowee ba ma la laajee bu njëkk fan yee passé dag ne ma non na liggéey ba ci kanam mais tey boo ñëwee nangul ko loolu moom nouvelle bu neex la macha allah. waaw noonu la fa demee topp na ma day door a jot pare naa nag pour bëre moom pour may ko chance nee naa ko nag boo yaakaaree ne fii yoon la wala fii buntu la boo xamante ni pour yow mën nga fee jaar yaay nax sa bopp loolu nee naa ko booy ma gis nii amul kenn ku ma si mën a yëngal booy ma gis nii c'est la nouvelle génération bi nee naa ko nag man dama laa yërëm ndax amoo chance bàyyi fi ñëpp ñëw man mi yàlla baax na mais Cheikh dafa nekk xale bu weqat fan yi mu ngi def ay performance yu am solo waaw moo ngi prouvé loolu tax ma ubbil ko bunt pour mu ñëw mais xam naa ne man maa koy mujjee baarewaat rek lan moo tax loolu am na booy kenn du ma say daan munuñ laa daan booy wallaay loola wala samay combat di yeex rek mais booy du ma seen morom lamba tërëdi te day waar rek mais nag yàlla baax na retour bi ma nar a def si booy yi laa koy def pour ñëpp xamaat Ahmed Deme incha allah Ahmed Deme parce que mënu nga ma fàttali tuuti sa palmarès waaw 23 combats laa def am 3 défaites 23 combats 3 défaites 20 victoires waaw man li may wax chaque jour rek def naa palmarès boo xam te ne ñi ne si kaw kenn gënu ma see rafet palmarès yàlla nag mooy dogal li Papa Kane numéro 2 di wax rek lamba bul ñaan yàlla mën a bëre ñaanal yàlla am wërsëg ak chance si lamba waaw wërsëg ak chance si lamba moo jar a ñaan am naa nga parce que boo xoolee am na ñoo xam te ne ñetti combat xam nga ñeenti combat tey du aj leen noo bu xamante ni tey xam nga mais nag sant yàlla rek yàlla baax na daal yàlla baax na loolu am na solo jara looy wax ak moom Balla Gaye Siteu wàccaay bi noo ko dégg noo ko waaw combat boobu ñaari mbëri ku ne gis na nin bëggee làmb ji ku ne fonk na bés bi moo waral ñoom ñaar ñëpp génn ku ne dem rey sa bopp nee naa leen combat boobu bokk la yii niil combat boobu jël bu set wi day am ndax bëre day am xeex day am bëre day am bëre day am xeex day am ndax ñoom ñaari mbëri bëgg nañ ko te liggéey nañ c'était nag gannaaw bu ko fi jël te liggéey bu war non doo ko daan parce que dugg na seen biir te da leen ni la jël nga ni gannaaw bu ko fi jël te liggéeyoo sérieusement non doo ko daan mais looloo tax Balla daw làq noonu la demee loolu tax na ma ne la ñoom ñaar ñu bëgg nañ combat ku ne daw nga génn wuti doole loolu na ma ne la jël day am non jël day am combat woo du nil décision arbitre du si am wël ba gang moo fi am incha allah nga ni wël ba gang mooy am fii côté bëre si côté bëre nag lay doon côté bëre ñoom ñaar loo may wax si ñoom ñaar non ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lan si te bërekat la Balla Gaye bërekat la combat bi déggal ma la dinañ ko tijjee si xeex mais si bëre lay jeexee ndax ñoom ñaar ñëpp ay bërekat la si te ba léegi waneegul lim mane te Balla Gaye ku ne xam ne ne naanaan la si bëre loolu tax ma ne la bëre bu neex lay doon incha allah côté doole yow loo ci gis
waaw côté doole damay xalaat Balla Gaye diisaay bi quoi rek laay xalaat. diisaay bi mais Siteu am na doole am na force bi. waaw yaa ngi ko naan am na doole am na force. man nee naa moom dafa war a exploiter li nga xamante ni moo ne si moom muy doole bee force bi. peut-être nag waaw peut-être nag da koy xaw a yërëm tuuti. mais am na kàttan gi pour daan ponkal yi ne si kaw yëpp. loolu am na solo mais tamit mënuñu bañ a wax ci Reug Reug bi nga xamante waaw. non baax na forme bu baax moo ngi liggéey wax dëgg yàlla koo xool xam ne moo ngi liggéey quoi moo ngi liggéey bu am solo parce que looloo waral mu daw génn ku fas génne 3 mois non boo ñëwee rek nit ñi dinañ war na noo kontaan quoi wax dëgg fa yàlla moo ngi liggéey te Siteu tamit maa ngi gis ay vidéo moo ngi liggéey ñoom ñaar ñëpp bëgg nañ combat bi combat bu neex lay doon incha allah bu neex lay parce que Balla Gaye moom man du may wax rek heure bu demee INSEP si moom bu ñëwee def njombe. merci beaucoup waaw loolu moo la wan ne bëgg nañ lamb ji quoi waaw bëgg nañ lamb man nag ñoom ñaar ñëpp sama mbër lañ Balla Gaye sama mbër la Siteu sama mbër la loolu mooy lan Ahmed loolu wóorul de. xam nga ñun jàmm gën a caare daanaka benn la waaw yaa nga mënaan caare moo jur jàmm gën kon donc ñun dañuy faral Siteu combat boobu daal day métti ci man day métti yow day métti ci man nag ñoom ñaar ñëpp sama mbër lañ Balla Gaye sama mbër la mu nekk suma soppe Siteu tamit suma rakk la mu nekk tamit suma soppe kon nag lamba jooju dina métti ci man mais nag yàlla baax na daal da ngay seetaan rek. waaw non dinaa ñëw seetaan si mais ci biir xol bi am na ko. loolu desul nag arbitre bi sifflé ma jóg génn dem nga dem joo ko seetaan mais Reug Reug coow li bari na trop. ñu naan gaañuwul dafa war a xeex ah. waaw dëgg la wax na ci ba pare moom nangu na nee na pare na pour may ko sens. waaw gis nga noonu la demee léegi nag coow li bari ñu naan gaañuwul dafa war a xeex yi gas makan la bëgg a tayle dugg na fii wax ji bari daal boobu ba tey. waaw dëgg la combat bi c'est normal coow li bëri parce que làmb ji ñëpp doon xaar la tey xam nga mu avorté vraiment métti na si ñëpp muy amateur yi. mais est-ce que avorté na. non bien sûr avorté na parce que xës nañ ba déclaré xës nañ ba dugal médical kon làmb ji avorté na. mais man li ma dégg ñu ni pour ñu confirmer ne avorté na mooy médical bi day dugg CNG wóolu Reug Reug mu ñëw médecin CNG xool ko pour wax ne effectivement dafa blessé mais fekk loolu amul dañuy jàpp ne le 29 ba tey incha allah lamb ji am na. waaw dëgg la c'est normal pour mu ñëw man gëm naa ne stafam ñoo ngi siy waxtaan pour Reug Reug mën a ñëw pour médecin CNG oo ko parce que CNG mooy suñuy kilifa bu ñu amee lu ñuy jiqi jàq non faaw ndey mili ji ñëw ñu xool ko te man gëm naa ne Reug Reug dina ñëw làmb ji nag mooy li may wax rek lu jot rek non day am quoi saa bu jotee pour mu am rek non gëm naa ne day am boo xoolee dat yi ñuy jàpp yooyu yëpp dat yooyu man gëm naa ne waru see am moo waral mu demee nii waaw mais nag ñoo ngi wax promoteur bi vraiment xam nga mu yokk xolam mun di ko gën a encourager rek affaire yi métti na mais gëm naa ne dina neex waaw làmb ji daal vraiment coow li bëri na mais nag yàlla baax na nan ñaan yàlla rek mu jiit promoteur bi. mais Reug Reug dama ko gis muy escorté benn image benn vidéo tubaay muy escorté Sadio Mané di buuxante gaay ku blessé dina def noonu. waaw dëgg la man damaa jàpp ne rek peut-être xaw a ñeewante Sadio Mané ak mbooloo mu bëri moom noonu rek. moo ko waral. mais man gëm naa ne bu escorté di am ñoom ñaar ñëpp lañ war a boole escorté leen. parce que ñoom ñaar ñëpp ay champion du monde lan. xam nga ay homme de public lan man bi ma jàngatee affaire bi daal damaa gëm nga rek dafa ñëwante Sadio Mané ak mbooloo mu tol noonu moo waral mu xaw kaa boole ko nit ñi rek. ak blessure am mais pour man loolu nekkul lu garaaw. waaw mais loolu dinañ si xam dara parce que incha allah bu ñëwee fii CNG le dernier mot revient au CNG moom mooy mën a certifier ne effectivement Reug Reug est blessé bu boobaa combat bi mën a tuxu mais ba jaa tey jii ñuy wax nii li ñu jàpp mooy le 29 juin incha allah moom boobu mooy Boy Niang dinañ bëre. waaw dëgg la moom tant que ñëwagul rek affaire bi gëm nañ ne même date boobu mooy continuer quoi mais man gëm naa ne incha allah yàlla baax na daal xam naa ne bu ñëwee daal dinañ confirmer lool mais leneen li moom rek peut-être dina si wax affaire vidéo boobu ak Sadio Mané peut-être dina gën a leeral nit ñi nag kenn mënu leen teree wax parce que ku nekk am nga droit wax te li nga gis ngay wax. mais Cheikh Super Diamono kenn woowagu la ci fi mu toll nii pour avance pour wax ci. c'est Super Diamono kay. woo nañ la. DG sa waay. Ndiaga Sarr woote na. yéen da ngeen topp Ahmed Deme fu ne topp ngeen ko fu ne laaj ko fu ne tey mu ni ma nag man pare naa pour may ko sens Cheikh Super Diamono buñ ma joxoon tey avance am tey ma bëree moom. xam nga lu waral loolu. du ma nuyoo mbokk internet yi. moom dafa daan turandoo Cheikh Super Diamono. mu Super Diamono mel na statu Géejawaay bi. mu dóor ko mbootu deuxième tuye ba tey loolu mi ngi def top 5. mais lamb du maas damante la. Cheikh Super Diamono jëndeer tëgg na ko tëggaat ko moom jëndeer tëgg na ko mu def mobilisation satisfaire waa jëndeer mais pourquoi pas ñu def grand contre petit Ahmed Deme Cheikh Super Diamono moom waa léegi loolu
ci moom lay des parce que ñoom ñaar dañu nekk ci ay plateau wax. non desul ci moom. c'est-à-dire bu dee xaalis sang si génneel moom. avancement yi bii moom day raisonnable rek Abdoulaye Diakhaté tere ba doxal loolu. bàyyi leen day raisonnable am na tam lu muy jar sax moom bi dina sax sàpp si ñoom. waaw ñoom man maa leen jig man lañ njëkk a tëgg fii. ma duyal leen esaat ba mu fees. ñu war ma. moog DG bi. da koy dégg maa ngi leen di xaar nag yat bi moom faa mu dal leen. waaw. loolu wax yow yaa ngi ci làmb du làmb jar dem Cheikh Super Diamono jeexal na ay moromam Ahmed Deme ay génération ñëwewuñ ko damuy koo jël mais booy tey si làmb ji lay jël wane boppam ci làmb day relancé waaw léegi loolu revanche la contre Cheikh Super Diamono numéro 1 ak Cheikh Super Diamono numéro 2 bu Guédiawaye Ahmed Deme gladiateur bi Ahmed Deme da koy tere léegi loolu la ñuy xaar la jour ñu ubbee ko saison bi incha allah jeex na te boobaa xam nga da nga gis ndaw rappin ngumbe dagasa te Cheikh nee na ko comme ça la la ilaha illallah waaw loolu am na solo njëkk a gis nga li mu wax kon combat boobu moom mën nañu jàpp ne d'ici peu de temps incha allah léegi ñu dégg ñu ni combat boobu taxaw na. waaw noonu la demee pare nan. Abdoulaye Diakhaté woo na ma. jox naa ko sama kàddu. si moom rek la des. te incha allah bés bu taxawee. non dinañ gis retour de gladiateur. nee naa leen. dootuma maye dara. yaa ngi dégg. amul lenn lu may métti incha allah sama place dinaa ko jëlaat bu soobee yàlla. incha allah amul benn problème vraiment di sant sama boy yëpp. booy reef papa ko numéro 2 ñoo ngi koy félicité. si victoire am bi gars yi nag ñoo ngi koy wutal adversaire na gars yi ñëw. waaw incha allah wata toog lu yàgg quoi. di sant Bamako moom sama rakk la sama xarit la sama doom la. lépp lu am rek gannaaw yàlla moom la. di sant waa Thiaré yëpp ak supporters yëpp. wax leen retour de gladiateur bientôt incha allah. jaajëf Ahmed Deme.